pour leeral mais pour wane ni encore une fois monsieur Bokar Sy li nga wax loolu dañ ko war a transformer en acte parce que ñëpp xam nañ ne jamono ji ñi ngi diaboliser di manipuler di wax ne président de la république monsieur Macky Sall jeunesse bi ànduñ ak moom alors que c'est faux et archi faux. C'est le moment où jamais à ce que la jeunesse du département de Bounkiling se mobilise taxaw tem def benn bopp def benn say ànd wane ne la jeunesse est toujours et sera toujours derrière le président de la République. La tendance doit être renversée. Maire yi vous êtes interpellés ci la bokk nañu jiital ndaw ñi c'est vrai que les femmes mën nañu mobiliser mais surtout la jeunesse man ñëw bi président li ma ci gën a yitteel nañu dooleel ndaw ñi jëral leen ci mettre leen au devant de la scène incha allah rabbi ñu wane seen bopp xam ne région de Sédhiou jeunesse baa ngi fi Sénégal jeunesse baa ngi fi te le président de la république monsieur Macky Sall lañ gën ndax moo ñu defal lu ñu kenn deful moo ñu joxal lu ñu kenn joxul moo ñu yóbbu ñu kenn yóbbul moo ñu jëriñ ñu kenn jëriñul loolu nag warul yem ci ay wax mais dañ ko war a transformer en acte kon monsieur Sy je vous rassure que incha allah les maires seront à vos côtés te dinañ taxaw dem ngir wane ne jeunesse bi sont derrière le président de la république monsieur Macky Sall